ngoog mbir mi am na nag waaye mu jëntal ga du neex xeex dëgg lay nekk. Lutabadu malamaga, lutabadu malamaga, lutabadu malamaga. Borombi Yesu, suma khole lumawa gisna sayu. Borombi Yesu mangle maga, lutabadu malamaga. Borombi Yesu lutar badu malamaga. Mamboy lan lu xew da nga feebar. man ngi ci jàmm jóg fi. loolu moo tax mu ne Yeesu Kirist waaw lu xew ngir musal leen ci dee. Yeesu dafa dee ca bant ba ngir mu fay boru bàkkaar ndax da leen bëgg may dundu gu gën, dundu mbégte bu fees ak bànneex gu sax dàkk. waaw Samba sa nijaay Gallo la ana sa baay. bu ngeen nekk ci Kirist gaawal ne ko njombe am na ci dëkk bi ñoo ngi ni ci njëkkare ne ko soxla naa ko. lu ma koy wax yàkkamti na gaawal laa wax gaawal. doy na leen ba faw. jébalu leen ci Yeesu wax leen ko seeni bàkkaar mi ngi leen di bal ndaxte da leen sopp bëgg na nekk seen xaritu bopp ak seeni musalkat. te sax seytaane ak xërëmam yi dootuñu leen mënal dara. mu ngoog mbir mi am na nag waaye mu jëntal ga du neex xeex dëgg lay nekk. kii du sama jërbaat. mel na ni moom la de. nijaay Mam Boy de moo ma yónni woon nee na nga ñëw léegi ci lu gaaw a gaaw. nañ dem ba déglu ko. gis naa sa yiw borom bi Yeesu mangle maga, lu tax ba duma la magal borom bi Yeesu. fu mu toll nii li may yëg sama xol man dong ko xam. li may yëg fu mu toll nii man rek a ko mën a xam. maa ngi woyof bokk ci Yeesu daal neex na trop. Gallo lii mooy kéemtaan bi Kirista sunu boroom njëkk a motali ci sa dund. maa ngi soog a jox sama dund Yeesu. neex na trop. waaye sa njaboot duñu ànd ak sa taneef. te du loolu kese dansu da nga war a xàccee ak say xërëm yi ndaxte Yeesu Kirist rek moo la mën a aar ci dëgg-dëgg. waaye xam naa ne du yomb te mënatuma dellu ginnaaw. gis naa ne bu baax a baax ne xolu sunu borom bi laal na la waaye bul fàtte ne seytaane sa kilifa bu njëkk dina la mbugal ci bépp fànn. mani tamit lii dama niroo ay nettalu gone. Gallo sa jàngu ba nu mu mënee nekk. te xam na ne que du teg suñuy tànk ci bureau boobu nu alak. xam naa ni daa dem fekkee ji réunion chrétien yi. nu mu mënti demee amatuñu lu ñuy seet janu mi ngi nii xaar. sama nijaay ñu ngi ne yegg si nañ ñu ngi lay déglu léegi nga mottali ñu li des ci xibaar gu bon gi.
waaw maa ngi dëggal li mu wax Samba ñëw na di ñu wax lu ñàkk solo lu jëm ci Gallo mi dem ci jàngu chrétien yi. mukk du ay waxu kesew dëgg la. jaay mën na la dal. mënuma dal te it mënuma am jàmm ndax sama doom musiba mën na ko dal. gis naa ko man nii. lan nga gis. waaw léegi wax ñu li nga gis. daa am fu ma doon dem ci dëkk bi rek ma jaar fii Edouard bu ñàkk xorom boobu di waari yeesuwam boobu dama àndoon ak maam yi nag mu mel ni dañ ma ne xoolal ci côté église bi ma xoolee ma gis Gallo. lan maa ko gis taxaw ci bunt bi di déglu mel ni lu am solo lañ koy wax ma làkkatu di ko seetlu ma gis Gallo dugg ci église. mënuma gëm li ngay wax Gallo doomu Badu. may ma pareeguma ñu toog diir ñu génn ma gis Gallo nekk ak chrétien yi pasteur bi di ko gunge ñuy dox jàppante loxo di ree di tàccu mel ni dañoo jot xewal gu loolu mënta nekk. Gallo nekk chrétien. ma ne maa ko gisal sam bopp pap yow yaay magam waxal ak moom xale la dañ ko war a won ndof gi mu nekke. dégg naa la dinaa wax ak Gallo te dinaa am dégg gi yépp. Samba. naam baay. dawal ci sa nijaay Gallo te ne ko dama bëgg a wax ak moom léegi. ba léegi mënuma gëm li ngay nettali ni Sanu. ci lu wér tuumaluma Gallo lu may doyee di fen. wax ji doy na des na tuuti dina ñu am lu leer ci mbir mi. Gallo dina ñëw te dina ñu ko déglu moom ci boppam. baax na su dee li ma wax dëgg la nag. bu dee loolu dëgg la sama nijaay dina nekk xare gu metti. metti na dund gi ñuy dund nii jaay nañu suñu am gépp ngir def ay sarax sama ñaari sër rabal yi nga xamante ne ni moom laa gën a bëgg maa ngi nii di ko dem jaay naka laay def sama wareef la ngir li ma war a jox xërëm yi. Mariama. waaw. lay nëbb nii ma xool. oh du dara benn kii la rek. andil nii ma xool. lii du sa benn sër bi nga dese. loo koy doye. bul ma mere kon danga maa war a comprendre jàpp ci jox ma leen. merew ma la. dama bëgg a xam rek lan nga bëgg a def ak sër bi. fàttalekul léegi weer bi feeñ dañoo war a def sarax xar ci xërëm yi ndax doom yu ñu amoon yépp dee nañu ki nga xamante ne rek moo ñu dese dañu ko war a aar. gis naa kon da nga demoon jaay sa sër ngir am xaalis. loolu kese lañu mën a def ngir mën a am xaalis ngir ñu mën koo jox ñi nga xam ne ñooy xërëmkat yi ngir ñu mën ñoo aar. yow lan ngay wax ni lan lañ deful ngir ñoom sarax nañ lu ne loolu na day dagg tey dootuñu jaayate dara jaay nañ lu ne jënd xar fii jënd ginaar fii dañuy diri téere yeeg sànni lépp bi yëpp amul benn njëriñ. baal ma ak lan nga doon wax ñun saa su nekk dañ daan topp ci xërëmkat yi. te saa yu ko defee suñu doom yëpp dee nañ jënd nañ xar ginaar cuuc lu ne te amul benn njëriñ feebar nañ sonn nañ si léegi daal xar sarax yi day dagg. Mariama déglul dale ko tey yeweku naa dale ko tey dama tànn benn yoon boo xam ne dinaa ko fàttaliku sama diiru dund yépp. jéego. fu mu toll nii nangu naa bokk ci Yeesu léegi chrétien la. chrétien. waaw chrétien. dama doon jaar ci kanamu jàngu pasteur bi ma daal di dégg ci diir bu njëkk ñuy waare. dugguloo ci li ma foog. dugg naa kay te ba ma duggee
yàgg naa am ngëm-ngëm sama bi xool ni Yeesu mooy ki ma soxla mu am kéemtaan bu xew ci man ma dégg ni Yeesu bëgg na ma te moom yeewi na ma ci samay jafe-jafe ma daal di koy nangu sama dund ma baalu samay bàkkaar bokk ci moom. sa waa kër yi duñu nangu ndax yow yaa nekk sa yaakaaru waa kër ngi wuutu leen ci xërëm yi. waaw xam naa ni sa waa njaboot dinañ ma duñ ci ànd waaye yow bi di sama jabar xanaa di nga ànd ak man. man de dégg naa lu bari ci nit kooku di Yeesu te yow nga ne ma léegi chrétien nga. waaw wax ma lan nga xam ci Yeesu lan laa mën a wax ci nit kooku. man itam lu ma xam ci Yeesu bëriwul moo tax woo naa pasteur mu ñëw gën ñoo wax ci moom ndaxte soxla nañ xam ko di Yeesu. waa léegi sa waa kër yi nag sa waa kër yi ñoom ñoo ëpp doole ci dëkk bi ndax seen xërëm yi suñu yégee lii dinañ la xeex ci li nga bëgg a def. loolu dëgg la pasteur tamit waxtaan na ci ak man te moo tax nee na ma ni Yeesu mooy koo xam ne dina ma dooleel sama waa njaboot même bu ñu ñëwee di jàmbaaloog ma duñ ma mun a dara Yeesu moo leen ëpp doole ñoom ak seen xërëm ñoom ñëpp. salaamaaleykum. Samba. lala. sama papa ma yebaloon ma woo si la. lu may doye. am na xibaar bu lëmbee dëkk bi. nee nañ de léegi taalibe Yeesu nga. dëkk bi kenn mënu fee ndëbb dara. gis naa la nga dugg ci jàngu bi. kon tàmbali na. ñu ngi nii laajale ko seen bopp. àndal ak dal sama nijaay faral lañ di wax naan balaa ngay rey ginaar danga ko may ndox mu naan ba noppi. dinañu bàyyi Gallo mu wax nu mbir mi ni mu demee balaa ñu koy attee sama rakk yegsil ci jàmm mbaa yaa ngi am jàmm toogal ca wax ñu tuuti. maa ngi lay jaajëfal ci li nga gaaw a ñëw yaakaar naa dinañu attee ni ma gën a gaawee ci mbir mi ñu dégg. Gallo sa nijaay nee na gis na la nga génne ci église gu ñàkk tegine googu yaakaar naa ne di nga dalal suñu xel yi. bëgg naa wax wante lu ma nar a wax ragal naa ne du dalal seen xel yi ndaxte ca dëgg-dëgg tàggawuma ak sama sago léegi dama bokk ci Yeesu tuub naa chrétien la. waxal lu leer loo bëgg a wax. maanaam léegi chrétien la. sama nijaay li mu wax dëgg la. li ma waxoon ngi ni danga war a xam ni topp Yeesu mooy weddi maam ya weddi nga maam ya. yow mii àndatu ak sa sago ne ko leneen lu dul ab xale bu ndaw bu amul xel te kenn ci suñu njaboot mosul def lu mel nii. léegi dam leen war a beddu xërëm yooyu mosuñoo andi jàmm ci sama dund ñun ñi ñoo gën a sonn ñun ñi di jaamu ay xërëm yoo xam dañ leen defar ak suñuy loxo dara baaxu ci dañ leen war a lakk taal leen. taal xërëm yi. li la doon wax. léegi xam naa ne nekkatu ak sa sago yaa ngi bëgg a dof te dañoo war a soppi sa bopp bi ak beneen. jafe-jafe bi du sama bopp lu jafe-jafe mooy buum yi ñu takk di jaamu ay xërëm yoo xam ne baaxuñu waaye xërëm yi nekk ci sa néegu ñax googu noonu sama maam moomoon moom laa bëgg jot te lakk leen. way gënal fii nii. dama ñëw ngir mun leen jot te loolu la demal léegi balaa zanu di leen mettital demal dinaa la gis ci kanam. waa léegi nag lu ñu war a def. léegi yow Mor doo wax lan moo ci sa xalaat. xam ngeen mag ñi nee nañ gone buy foog xal bàyyi leen ka bu laqee dana yem. ñu bàyyi Gallo noonu rek waaye lii mënul nekk waay. nan la Gallo mën a woyee ci lii Gallo bokkul ci chrétien yi. léegi nag def na boppam chrétien. Zanu wolof Njaay nee na bant du yàgg mukk ci ndox ba mujjee doon jasit. gëm naa ne dañoo war a jëf léegi nañu gisi soogi buxaaba bi. ako ñu ngi ci diwaanu xërëm yi dal leen ci jàmm. lii de moo nekkoon li nu la andil yow mii buxaaba bu mag bi Soji. yow laay déglu fu mu toll nii waxal. buxaaba bu mag bi danoo nekk ci njàqare ñun ak askan wi yépp.
xaar gis naa safara moo ngi ci suñu kër waaye dinañ ko fay. ci dëgg Soji. léegi wax leen ma lu xew. Soji yow yaay kiy génn dëkk bi won ñu yoon bi ñu war a jaar ba génn ci njàqare bi. lii moo nekk suñu tiis. daanoo ragal Gallo di xool suñu askan wi. Gallo di doomu Dan day topp Yeesu ku nit ku amul bopp boobu noonu. lii dong la leen indi lii du tus lii dong la leen indi pap ñibbi leen ci jàmm wax leen borom dëkk bi moo woote ndaje dëkk bi yëpp di ngeen gis dinaa dellusi ci sama kattan Gallo mi ci yoonu maam yi maa leen ko wax ji bëri na jox leen ma weexal gi li ci des ban la. dafa war a dox. Gallo daa war a xam ni kenn warta fooye safara. ñibbi leen ci jàmm na sa xel dal guddi gi tey Gallo dina ma gis dina ko duma. Gallo danga jaaxle lan ngay xalaat. musuma toog xool àdduna si ak ni ko borom bi sàkke di gis ni nakate nii la rafete ni borom bi moom ni mu rafete. Mariama dama xaw a tiit tuuti si suñu jàmbaaloo bu suba bi ak sama waa njaboot ndaxte xam naa ni ñoom ñëpp dañuy dem seeti xërëm yi ngir mën a jóg ci man waaye su ma xoolee àdduna si gis ni mu rafete ma xam ni borom bi moo ngi ak man. loolu niroo na guddi gi balaa xare gi. yaa ngi xalaat xew-xew yi war a am suba. Gallo dama ñëw ngir gën la ñaax te di la yëgal ne sa mbokk yi nga bokkal ngëm gi ñoom ñépp ñu ngi lay jàppale ci ñaan. Gallo njàqare dafa bokk ci dundu doomu aadama waaye xare gi Kirista moo ko moom. waaw pasteur xam naa ni waruma tiit waaye. gis nga Gallo ci guddi gi balaa nu koy daaj ci croix ba. Yeesu dafa yéeg ca kaw benn tund dal di ñaan ndax yàlla wàllu si ko ndaxte mi ngi doon yéeg tiis ak njàqare bu rëy bi mu waroon jàkkaarlool. ci noonu la ko sunu borom yokk ndëgër lay. loolu moo tax ñi nit chrétien ci kanamu bépp tolof-tolof danoo war a wut suñu doole ak sunu ndam ci Kirista bi borom bi. du gis nga naka la ndoxu géej gi di dale ci suufu tefes gi. lii leen mi ngi mandargaal ni seytaane ak metit yi di dale ci kaw askanu borom bi ba xam ndoxu géej gi mën na gaañ suufu tefes gi. déedéet mën na di laale saa su ne ak suufu tefes gi waaye mukk du ko tasaare. Gallo amal ngëm ci Yeesu dina la may ndam. waaw pasteur ñun ñëpp dañoo war a delloo suñu xel bàyyi suñu bopp xel mu sell mi mu mun ñoo jàppale dooleel ñu. Mariama léegi foog naa ni sama xel dal na nañu dem. salaamaaleykum maa leen woolu woon ci fajar ci ngir xamal leen ni ñu ngi ci guuta am na xal buy tàq te dañu ko war a fay. Mor waxal wax ju leer ban safara ngay wax.
bu xaaba bi fajar jii nii mbir lu jëm ci sunu yàlla yi la Danto Ogoferi ak Sapata yàlla yi ma leen jot a limal dañu ñoo yàgg a aar mosuñu ñoo gàcceel waaye sunu jàmm ñi ñu koy yàqal ndax ay dof yuy waare beneen yàlla ba yóbbu sunu galo nee na léegi chrétien la galo ndax loolu dëgg la waxal waaw dëgg la tuub naa léegi chrétien la comme xamal nañu ni bokkatul ci kuréelu xërëmkat yi looloo tax muy laaj ay xërëmam ngir yàqati leen ndax mu tàggalikook ñoom ci sunu aada ku génn yóbbaale say xërëm looloo waraloon ñu dajale leen fii ngir yëgal leen mami komo musu leen ma fen maa leen woo wax leen ma lii nar a xew ci suñu dëkk bi lan rey dañ koy rey soo amee fit jógal te ñëw laab xar mi soo reppee ba laal bi fenn xam di nga xam si turu Yesu Krista dinaa leen laal jël leen yóbbu leen sama kër daal di leen taal te dara duma ci fekk. sama jëkkër bul ko laal de bul ko laal bàyyil. nañ sant suñu borom bi nañ sant borom ndam jant ñal na borom bi am nañu ndam lan moo xew lan moo tax nga laaju laaj nañ ñu laaju nañ laaj nañ mënuma xaa gëm dal leen te déglu ma jàppoon naa ne soogi du mën a def lu ñu bëgg daaw day noppalu ma woon demoon naa fi Saalum am na fa benn buxaaba bu mag a mag gis naa buxaaba bi ak a mag
te jox na ma ay mbir yu doy waar. lii lu mu doon. poson ak lii saafara bépp xeetu tooke. waaye est-ce que dina ko rey. déedéet bu xaaba bi nee na ma poson bi dina ko feebarloo feebar bu metti te dina gis dina woccu yeesu moomu su bàyyee yeesu moomu dina dellu si ci maam ya. suba fajaru leen sama kër di ngeen gis li nar a xew dina ko woo dina ñëw. loo ci xalaat. man dama gis ne que doole ji Gallo àndal moo ëpp doole bu xaaba bi waaye kan moo mën a mucc ci poson. du kenn. pasteur. bokk ci yeesu ak a neex. ndam ñeel na sunu borom bi. waaye bul fàtte ne seytaane sa kilifa bu njëkk dina la mbugal ci bépp fànn. waaw pasteur. yemul kese ci jël ndam li sax. waaye gis naa kàttanu yeesu ci kaw xërëm yi. foo jëm nii nag. maa ngi jëm nii ca kër Zanu. sama nijaay boobu daf ma woo ngi ma seetsi ko. Zanu ndax la. jaaxal na ma de. xëy na daa bëgg baalu bëgg soppeeku. waaw Gallo dégg naa la. waaye nañu moytu. dañoo war a yokk góorgóorlu ci taxawaayu ngëm gi ndax noon gi nelawul. mën na leen day dox. waaw kay loolu rek lañ ci soxla woon. kon da nga ko bëgg poson. waaye loolu nu mën a nebe. naka ngay de ba mu naan poson gi. aajur mu naan poson bi moom na ci jóg gi rek mu daal di daanu ci saasi. lii mooy dindi tooke bi. lii mooy poson bi moom laay dem sotti ci buntu kër gi. dem leen làkkatu ji léegi mu agsi. sama nijaay yaa ngi fi. sama nijaay Zanu. sama nijaay. maa ngi nii sama doom. sama nijaay. agsi naa ni nga ma woowee maa ngi nii. waaw gis naa loolu dëggaloo. lala. sama nijaay Zanu lala. sama doom. dimbali ma. poson moo ma jàpp. lala kon nii la sa yeesu bi di sànkee ay noonam. Gallo yaay poson dëgg. moom Gallo moom moo poson nijaayam bi. sama mag looy def lii. man duma sa benn mag. yow ab dëmm nga jëfkatu ñaawteef. da nga jëli sunu xërëm yi balaa ngay jaxase suñu kër gi. pap nu ñuy def ak moom. taxaw leen. man maay kilifa yi dëkk gi su fekkente ne daa am lu ku ñuy teg ci yoon man maa koy wax yow Gallo ndax yow yaa war a jafe-jafe yi ñuy dund. déedéet kilifa gi dama nangu yeesu sama dund su fekkee yoon bu ma tànn moo waral coow li yëpp yeesu mooy ku ko waral wala ñu bañ a ànd ak moom. yeesu. yow pap ndax am nga lay wax. kilifa gi yow kese yaa doon sàmm jàmm ji ci dëkk bi te loolu ci kattanu xërëm yi la waaye nit kile moo fi indi féewaloo ak jaxasoo ci dëkk bi. pap loo bëgg kon. bu dee dafa am ay yàmb ci lem gi nanu ko dindi balaa nu koy jëfandikoo te chrétien yi de dañuy faral di jëfandikoo poson jëmale ko ci ñun lu ko dalee tey na seen wax yi ci yeesu dak balaa deret ji tuuru. ndax yéen ñëpp ànd ci loolu. waaw ànd nañ ci. sama kilifa xaaral déglu ma du sama jarbaat Gallo man mii maa poson sama bopp. sama doom
jéggal ma jéggal ma jéggal ma dama la bëggoon poson tey ci suba waaye mu këpp sama kaw tooñ naa la lool dama la woo fii ngir jabar la waaye sa borom moo la muccal sama nijaay yàlla rek lañ mën a wóolu gis nga ni war nga wóolu Yeesu baal naa la te yàlla na la yàlla baal sama nijaay yaa ngi metti lu de dina baax góorgóorlu ci yoon bi nga nekk sa yoon bi mooy dëgg gi ci turu baay bi ci turu doom ji ak ci turu xel mu selami maa ngi lay baptisé man nangu naa topp Yeesu man nangu naa topp Yeesu man nangu naa topp Yeesu di xool ci moom bañ a gëstu di xool ci moom bañ a gëstu di xool ci moom bañ a gëstu man nangu naa topp Yeesu man nangu naa topp Yeesu man nangu naa topp Yeesu di xool ci moom bañ a gëstu di xool ci moom bañ a gëstu ci turu baay bi ci turu doom ji ak ci turu xel mu selami maa ngi lay baptisé man nangu naa topp Yeesu man nangu naa topp Yeesu man nangu naa topp Yeesu di xool ci moom bañ a gëstu di xool ci moom bañ a gëstu ci turu baay bi ci turu doom ji ak ci turu xel mu selami maa ngi lay baptisé man nangu naa topp Yeesu man nangu naa topp Yeesu man nangu naa topp Yeesu di xool ci moom bañ a gëstu di xool ci moom bañ a gëstu